alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñi seetaan ñoo ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaar di ànd ak yéen ak seen émission Mon pays va mal mooy émission boo xamante ni liñ ci jublu rek mooy fexe fàttali nit ñi mbir yi nga xamante ni souvent ñi ngi ci di ko dox te nekkul li gën donc ñu fexe nan lañ koy mën a bàyyee jéem a xool yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën moo tax tey incha allah dañoo bëgg a taxaw ci tomb boo xam ni tomb bu am solo la mooy ñun ñi nga xam ne ñuy population bi naka la ñuy tànne njiit ñi nga xamante ni moom la ñuy àndal nan lañ leen di xoole ak ban relation moo war a am suñu diggante ak ñoom loolu boo demee ci ay borom yi xam-xam yu tuddee Coase and Porter la ci université bu ñu tuddee Harvard États-Unis defoon nañ ci benn gëstu boo xam ni diire woon na ñaar fukki at ak benn muy 21 ans ñi ci participé woon ci ay doomu aadama ëppoon nan 1,5 million personnes nga xam ni kon nekkul woon gëstu boo xam ni gëstu bu ndaw la waaye bi ñu gëstoo question bi ñu doon laajte mooy njiit dëgg nan la war a mel njiit dëgg ban jikko la war a yor ñoom ñëpp dañ cee boole woon d'accord ci continent yëpp nag ni njiit dafa war a nekk koo xamante ni dafay crédible njiit dafay crédible ci loolu biñ ci paree ci leen bind benn livre bu tudd The Leadership Challenge bañ ci jógee ñu posé waat beneen question bu gën a xóot daan ni lan mooy njiit ku crédible nan lay mel ci loolu ci leen d'accord ni képp koo xam ne da ngaa crédible mooy képp koo xamante ni say wax ak say jëf dañuy doon benn muy kon da ngaa war a yor jikko joo xam ne mooy jikko ju rafet muy makaarimal axlaaq moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom bi mu koy tagg lan la ko taggee wa innaka la ala xuliqin azim mooy jikko ji rafet kon njiit bu fekkee amul ay jikko yoo xam ni jikko yi rafet la kooku mënulaa yóbbu fa nga xamante ni fa nga bëgg a àgg ndax bu xoolul digganteem ak boroomam kooku boo ko joxee xaalis mu lekk bu xoolul digganteem ak boroomam kooku nu ko neex lay orienté doomu aadama yi nga xamante ni tey dañoo dem ba suñu dëkk bi suñu kilifa yi dañuy fooyee waxi campagne la woon ñu koy dégg chaque jour fu ñu toll ñun ñu koy accepté di ko nangu ñu dikk nax ñu bu ñu dikkaatee nax ñu accepté loolu donc loolu dafa war a dakk kon nit ki bu fekkee da nga koy topp ci ay jikko da nga koy topp ci vision da nga koy topp ci ay valeur beneen bi nga xamante ni aussi tamit dañ koy seetlu mooy seetlu nan ñi ëpp solo wala boog ñi ëpp doole ñi nga xamante ni tey ñoom la ñuy gën a may buzz ci Sénégal mooy ñi nga xam ni ñoo gën a dàq wax ju ñaaw gis nañ fi ci fan yi ay kilifa yuy génn di daggante ay saaga te tey ñooñu bu ñu ñëwaatoon ñun ñooy topp seen gannaaw ndax lan ñaar téeméer yi ñuy jox ndax lan ay sandwich yi ñuy jox ndax lan saaku ceeb yi ñuy jox donc loolu dafa war a arrêté mooy képp koo xam ne da nga koy topp ko ngir yàlla képp koo xam ne da nga koy topp ko ngir vision képp koo xam ne da nga koy topp ko ngir ay valeur parce que loolu rek moom moo ñu mën a jariñ mais feeg ñi ngi accepté seen i téeméer ak seen i ñaar téeméer feeg ñi ngi accepté seen i saaku ceeb du ñu mës a avancé parce que dañuy jàpp ni loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a yomb parce que loolu lu yomb la dem jël xaalisu réew mi tourné ay kees këpp ay kees jël ay millions jël ci tuuti jënd ci ñaari saako ceeb ñetti saako ceeb wala di ko séddale foo toll nga topp ci gannaawam donc loolu yaakaar naa ñun population bi waruñu koo nangu waruñoo nangu aussi ñuy jël suñu waajur di leen tayle ci média bi chaque jour suñu kilifa yi chaque jour ñu ngi leen dugal ci média yi ndax benn saako ceeb suñu papa yeeg suñu yaay chaque jour ñu leen di caméra ci Facebook bi fu toll ndax séddale saako ceeb donc loolu dafa war a arrêté nit ki bu fekkee da ngay def lu baax bëgg koo dimbali ko te yàlla tax mais bu ko médiatiser fenn kese laay nangoo médiatiser ndimbal mooy yow mi koy def nga wane sa bopp ngir nit ñi mën la cee roy comme ni Sëñ Muntaxa defoon hafizahullahu taala loolu lu may accepté le mais laneen lu dul loolu ñi nga xam ne da nga leen di dimbali te yàlla tax ñooñu jàppale leen te yàlla tax mais nag fu ñu toll di jël suñu parents yi suñu yaay yi suñu papa yi di leen solloo ay t-shirt di leen solloo ay grand boubou yeb leen ci ay car di leen yóbbu ci Facebook ak ci média bi kooku ku nekk ci ñu da ngaa war a bañ loolu taxaw bañ loolu ndax loolu fekk ñu ngi koy accepté duñ ñu mës a jox cër fekk ñu ngi koy accepté duñu mës a liggéey ak ñun ci vision fekk ñu ngi koy accepté duñu mës a liggéey ak ñun ci ay valeur kon loolu dafa war a arrêté dig ne ma pareen saa yi suñu xaalis la dig ne ma pareen saa yi situation yi ma toll moo tax ma koy jël waaye boo ko nangoo tey ëllëg dina la coûter cher bu baax a baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon na ci ay jafe-jafe mais nan la def dafa jëloon lenn muy slogan muy hasbunallah wa ni'mal wakil
alladina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jamau lakum faxsahum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil. donc doomu aadama jullit pire boo tollee ci yenn situation lu mu métti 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 delluwaatal ci yàlla ndax sa wërsëg nekkul ci loxo benn njiit, sa wërsëg nekkul ci loxo benn leader. du benn leader politique moo yor sa wërsëg, du benn chef d'état moo yor sa wërsëg. yàlla subhaanahu wa taala moom moo assureel jaam bi wërsëgam wax ko ci alxuraan ni wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi risquha yaalamu mustaqarraha wa mustawdiaha kullun fii kitaabin mubin. donc loolu il faut ñu gëm ko ñun en tant que jullit. il faut ñu gëm ni suñu wërsëg nekkul ci loxoy benn njiit, suñu wërsëg nekkul ci loxoy benn leader, suñu wërsëg nekkul ci loxoy benn homme politique. donc nañu respecté suñu bopp. ñoom bu fekkee respecté wuñu ñun nañu respecté suñu bopp. man nangu naa nga convaincre ma ci ay valeur, nangu naa nga convaincre ma ci vision, mais saaku ceeb ñaar téeméer ñetti téeméer sandwich depuis 1960 ba tey système politique boobu moom moo fi am. moo tax li ñuy dund ci ay jafe-jafe ñu koy dund, suñu éducation zéro, suñu santé zéro, développement zéro, économie zéro ba kañ. donc loolu dafa war a dakk. pour mu dakk nag ñun population bi ñun ñoo koy arrêté. ñun population bi ñoo koy arrêté ci xippi suñu bët, ci ubbi suñuy xol, ci ubbi suñuy xel, topp képp koo xam ne da nga am ay valeur, topp képp koo xam ne da nga am vision, topp képp koo xam ne da nga am makaarimal axlaaq. mais nag ay leaders yoo xam ne dañuy gën di dagg ay saaga bu ñu paree yor seen i ñaar téeméer seen i ñetti téeméer ku nekk ñu topp leen. nga gis ñuy bàkkoo naan fere naa ci campagne 30 nangam millions 100 nangam millions fere naa ko ci campagne bi. fan la dem? mooy ci ñun population bi la ñëw parce que ñoo ko accepté. ñooñu ñooy génn di ñu saagawaat, ñooñu ñooy génn di këpp suñuy kees parce que lan moo tax ñun ñoo nangu seen i téeméer ak seen i ñaar téeméer. donc nit ki boo koy fal ko ngir ay valeur, boo koy fal ko ngir ay compétence. kon donc problème Sénégal du ci leader yi kese, mais ñun population bi am nañ ci responsabilité bu ma sëkk. ndax fekk yaa ngi nangu ñu lay jënd en tant que nit, yàlla teral la, waroo nangu kenn ku la jënd. subhaanahu wa taala bi mu ñu bindee dafa wax ni man yàlla kat damaa teral doomu aadama, wala xad karram naa bani aadama. donc yàlla mi la bind teral la jox la cër, man du ma nangu benn doomu aadama boo xamante ni daf may suufeel. même sooy julli nga xam ni mooy état bi ëpp solo bi ngay jàkkaarloog sa borom, yàlla danaan la boo jàkkaarloog man jubal xocc nga jàkkaarloo ak man, parce que man yàlla dama laa teral yow doomu aadama. kon donc yàlla mi la teral jox la cër, lan moo tax ngay accepter sa moroomub jaam di la toroxal, di ñu photo chaque jour, di ñu expose ci média bi Facebook bi chaque jour yaa ngi gis ay maire ak ay pa ay mag yi jëmm ñu leen weer ci naaj bi di leen photo ndax lan benn saaku ceeb benn biteel diw. loolu dafa war a dakk, loolu dafa war a dakk. donc slogan bi may joxe muy képp koo xamante ni tey yaa ngi nekk ci ay situation ñu bëgg laa xirtal ci loo xam ne naka su dul noonu la, waxal xasbunallah wa ni'mal wakil. xasbunallah wa ni'mal wakil. xasbunallah wa ni'mal wakil. ndax nag képp koo xamante ni dellu nga ci yàlla, yàlla dana la doon xam ni kilifa gu mat sëkk la. képp ku dellu ci yàlla, yàlla dina la may li nga xam ni moom la soxla. moo tax subhanahu wa taala daan di wax ni wa man yatawakkal ala allah fa huwa xasbu. kon donc nañu delluwaat ci yàlla, parce que ay leader jaar nañ fi, anañu léegi mënatuñu dara seen bopp, anañu léegi. donc kon li am solo mooy sa wërsëg, sa développement, say mbiru àdduna bu ko wekk ci loxoy kenn, jël ko nga teg ko ci loxoy suñu borom. incha allah buñ ko defee suñu borom dinañu may tawfiix. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.